ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool sax kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. mais yaa def acte bi moo yaa def acte bi. daaw nii nga ko defee ci jigéen ñi daaw mën nga ko fekk ma koy animé yor sabari nga jël sa alal def ko ci jigéen ñi moo def lu baax bu ko daaw nii nga ko defee donc galerie de la réinsertion bi dañ ko doon réfectionné léegi nag réfection boobu noonu administration pénitentiaire daf ci ànd ak association bi ñuy woowee Women Power nga xam ne Bijou Ngoné la moo ko jiite léegi nag defoon nañ réhabilitation ba pare maintenant tey donc moom lañ jàppoon nañ sax date bi pour mën ko inaugurer mais tey lañ ko mujj di def donc madame la ministre de la réinsertion sociale inspecteur Agnès Ndiolé ak tamit Bijou Ngoné moom kenn du ko présenté donc ñoom ñooy procès. suñu amee benn idée day ñëw da ci yokk donc ci yokk boobu mu ne li si ëpp solo mooy li nga xamante ne mooy ñu ngi koy jàng ci biir muy cuub yi transformation yi lépp loo xamante ne ñu ngi koy def rek ñu am fu ñu ko exposé galerie bi am na nu mu mel bu ñu ko defaraatee defar ko ci la woo boobaak léegi liggéey bi àndoon nañ ko ak waa Dakar Inside aussi tey mu aboutir ak ñun si Women Power donc boobaak léegi tey defe naa lépp loo xamante ne prisonniers yi ñu ngi koy defar ci biir buñ ko exposé fii si galerie bi comme boulangerie bi ni mu mel nii di ngeen mën a ñëw nit ñi nekk ci biti dinañ mën a ñëw dimbali leen par rapport ak li ñu leen mën a dimbalee parce que tey social bi ñu ci bëri dañuy wax bëgg nañ ñëw indi don bëgg nañ indi nangam waaye lu leeree lii la Agnès di wax donc da lay leer ne ñii lépp loo xamante ne dinañ ko fi jënd wala dina demaat ci li nga xam ne moom mooy détenu yi donc ñu ciy am satisfaction bu baax di ànd ak moom à chaque fois ci liggéey bi depuis ce matin ñu ngi woon Rufisque def nañ li ci war waaye journée tey bi dafa bokk ci journée boo xamante ne comme à l'accoutumée ni ñu koy defee chaque 8 mars su tey nag moom suñu xeex comme ni ko inspecteur bi bañee li ci ëpp bokk na ci 8 mars grâce yi nga xamante ne président mi ngi koy defal mi ngi koy def pour prison yi muy tabaski korité 8 mars dootul nduróole ay yére tëgg fecc way mais ñuy xeex ak yelleef jigéen ñu koy ñaan de par ma voix man mi nga xamante ne man maa leen mën a waxal man mi nekk au devant grâce yi ñu ci boole 8 mars jigéen ñi bu ñu sañoon
jigéen ñëpp ci seen kër la ñuy yeewoo inspecteur ne dañ ci boole ñëpp waaye grâce ñu ciy boole jour 8 mars waaw parce que 8 mars moom bu ñu xeexee loolu ñun jigéen ñi ñoo ko xeexal suñu bopp ak réduction yi nga xamante ne moom mooy réduction des peines parce que métti na tey Rufisque bi ñu njëkkee daanaka foofu peine yi fa ëpp comme fii ni góor ñi ëppee fii fen noonu la Rufisque mel donc muy lu metti loo xamante ne dañ leen ñaanal yàlla ñoom ñëpp lii du liggéey boo xam ne dañuy ñaan yàlla mu yokk waaw lii à chaque fois dama koy wax liggéey la boo xam ne dañuy ñaan yàlla muy gën a wàññeeku ñu dem ba bu ñu ñëwee duñ fi fekk ay ñaar ñeenti détenu donc mënul ñàkk kaso nit a tax ñu tabax ko waaye ñoom it ñu nekk ak ñoom nekkin bu convivial wax dëgg yàlla bu rafet ñu ay nit ñoo xamante ne lépp dañ ñu ko oyofalal lépp dañ ñu ko yombalal ndax ñoom xam nañ ne ñii ñu nekkal seen ay moroomu doomu aadama lañ mission képp moo leen boole donc nekkin bi dañuy ñaan yàlla à chaque fois muy rafet ba ñun ñii nga xamante ne ñun ñoo ci bëgg di ci tàbbi dara ñu ciy tàbbi dara donc galerie bi mi ngi noonu pour Sénégal yëpp la gars yi dañ leen di woo ñu ñëw aider li nga xamante ne moom mooy détenu yi ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci biir di ko exposer fii si biti luñ ci mënti jënd rek ñoom lañ ko jëndal donc place buñ ko teg buñ ko exposer pour nit ñi jot la ñu bëggoon am nañ ko defar nañ ko ba mu rafet defar nañ ko ba mu yemb bu ñu duggee ci biir di ngeen gis galerie bi ni mu rafetee ni mu yembee wax dëgg yàlla ni ñu ko defaree ba mu rafet ak œuvre lépp lu fi nekk ci biir ñoom ñoo ko defar tey ñi ngi dem soxla nañ kër boo dugg rek benn kër bu nekk Sénégal ay millions d'habitants ñoo fi nekk on parle plus de 18 millions d'habitants kenn ku ci nekk boo jëndoon benn butéelu Penipro da ngay aider ki nga xamante ne moom mooy ki fi nekk donc nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax donc journée vente yi ubbi nañ ko à partir de maintenant képp koo xamante ne ñëw nga pour jënd fi rek jàppale nga détenu donc ñu leen di jaajëfal di leen gërëm bu baax yéen presse bi yéen ñi fi ñëw ñëpp nga xam naa ne 8 mars moom mii tàmmee nañ donc di leen jaajëfal Chef Agnès jërëjëf merci encore inspecteur est-ce que loolu inspecteur non inspecteur du nangu ñu wax loolu parce que defe naa jëf lu mu rëy mattuta wax waaw non du ma ko wax daanaka defar nañ ko en quelque sorte waaw bu ngeen duggee ba ci biir di ngeen xam ne lii wax dëgg yàlla ay millions ñoo ko defar donc mais dañuy sant yàlla rek ci bi mu ñu dimbalee ñu mën ko defar ànd ko ak ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla bëgg nañ si tàbbi mais ñun moom dañu nekk ci logique boo xamante ne dañuy dem ci benn affaire sans personne ku ñëw nag baax na kuñ ci fekk si xayru mais sant yàlla rek déjà bu ngeen duggee di ngeen xam ne galerie bi rafet na. Satisfaction laa si am à chaque fois parce que chaque 8 mars gis nga moom laay wax dépassé nañ fu ñuy tëgg di woy ak di fecc léegi léegi dañuy bëgg di opter di réaliser leneen lu bokkul ak loolu am na yu bari waaw di nekk si beneen vision parce que Sénégal fi mu ne nii foofu loolu lañ toll amaana gouvernement mënul def lépp waaye bonne volonté yi fi nekk bari nañ pour di def ay action man yàlla nattoon na man sa action yu ci ëpp maa ngi koy def ak ñoom dafa nekk nag secteur boo xamante ne du secteur bu laaxu ay média boo xamante ne dañuy nécessité à chaque fois di ànd ak média di ci def nangam ak nangam parce que secteur bu privé la secteur bu xaw a strict la boo xamante ne dafa am yoon lu muy maye ak lu mu dul maye donc tey peut-être li si ëpp mooy 8 mars bi rek la ñuy gis mais bokk na ci yeneen ak yeneen yu bari yoo xamante ne xeex nañ ko ba egsi fii moom tey jii bi muy metti bi muy jafe biir 100 mètres defe naa boo duggee 100 mètres tey gis ñu téye kenn ku ci nekk téye téléphone di wax ak parloir melul woon noonu donc ay satisfaction la ñuy am à chaque fois ci réalisation yi nga xamante ne dañ koy ànd ak moom di ko def te moom amul ci limite fu mu la si yebal rek dala koy def parce que xam na ne heure bu ne léeg-léeg ñu xuloo raak ba génn télé mais danaan par force lii di nga ko def donc dañuy sant yàlla bu baax ci réalisation yi nga xamante ne ñu ngi koy waaw. sama question moo lay laaj mooy tey ñoo ngi ci 8 mars ñëpp xam nañ ne journée de la femme yenn jigéen ñi di dund ay cas de viol di métti yoo xam ne ñu ngi koy dund ci suuf yenn góor yi ñu nekk ay personnes yoo xam ne dañ leen accusé de viol sans pour autant aussi tamit ñu koy bañ def ban message ngay lancé
à la communauté sénégalaise ci li nga xam ne gis nañ ko ci yenn cas de viol yoo xam dañ koy accuser yenn góor yi à tort. Bien sûr am na du benn du ñaan moom moo tax ñu naan kaso ku def mi ngi fi ku deful mi ngi fi wàlli wa ngi fi ku nekk mi ngi fi donc ki def nag yàlla suñu borom képp moo ko xam ak ñi nga xamante ne ñoom la yàlla suñu borom dogale ci seen ay jëmm ñuy atte donc ñun duñu ay juge lenn képp la ñu mën mooy di kaasal ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ñun xooluñu ki def ak ki deful newuñu fi pour di juger qui que ce soit donc lépp képp koo xamante ne yaa ngi ci biir kaso ñun moom lañ ñooñu lañ fi nekkal donc ki nga xamante ne tamit mooy atte kooku nag yàlla moo ko nattoo mooy xool ba xam kii moo def wala deful waaye cas yu ci mel noonu yëpp yu ñuy déplorer la ñun on n'est pas là pour juger qui que ce soit donc képp kuñ ci mën a dimbali dañ lay dimbali ci kéem kàttan bu ñu mën rek ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla seen loxo jotul seen ginnaaw ñii soxla nañ ay avocat ñii soxla nañ dugal appel ñii dañuy xaar yàlla pour grâce yooyu yëpp dañ ciy dox dimbali leen jëm ci loolu ñaan yàlla kenn ku ci nekk yàlla suturaal la parce que kaso comme ni ma koy waxee nit a tax ñu tabax ko du pour mala du pour kenn kaso moom nit moo tax ñu tabax ko donc dañ leen di ñaanal yàlla rek kenn ku ci nekk yàlla musal la ci waaw. c'est bon. si maire bi initiative bu ñu yàgg di def la à chaque fois dañuy xool nu ñu koy améliorer ba tey lii am leneen ak leneen am mais initiative la boo xamante ne yàgg nañ ko di def chaque fois dañ koy def chaque fin du mois ñu gàddu seen ay ravitaillement indil leen ko waaw peut-être que 8 mars bi mooy feeñ moom laa leen di wax man yeneen jours yi je tends pas à chaque fois ñu koy filmer wala ñuy vidéo non ñun nekkuñu ci logique boobu dañuy inciter nag bañu ma aussi ñi koy def parce que tamit ñooñu ñu ngi inciter ñeneen ñi ñu def lu baax mais kenn ku ci nekk ak ni nga koy gisee waaw mais ñun ñu ngi ci daal di ci raam daal. ci gàttal nañ dugg ba pare dootu génn. voilà ak gis ngeen ne nag mooy prisonniers yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk 100 mètres ñoom ñoo ko daal di def gis ngeen ñoom nag ñu ngi présenté li nga xam ne nag mooy gérer bagage de la réinsertion. léegi qu'est-ce que vous voulez léegi expliqué ñu bii ba lii la ñu war. Bon, là, vous avez, j'ai présenté un salon en bois. Bon, on a imité la conférence des ministres sénégalais. C'est là on a la carte du Sénégal. Comme table. Comme table. Là, c'est, ouais, Sénégal lañu ko waxtaane. Là, c'est l'Afrique. Afrique, là, il y a la carte de l'Afrique. Le prix est abordable. Voilà. Là, c'est un petit village. Vous avez vu les anciennes cages. Le Baobab, c'est un petit village. On a Bajou en corne. Mon coquille des tables. Là, c'est une femme, une pileuse. Elle est en train de piler. Là, c'est un penseur. Il est là. C'est un penseur. Voilà. Et là, c'est un présentoir de porte-clés ou des colliers. C'est un présentoir. Mais c'est un arbre. Le baobab. C'est l'arbre du Sénégal. À l'importe les sont là. Même ça. Mais à base des sachets plastiques. On fait de la récupération aussi. Recyclage. Recyclage, wow. Voilà. Recyclage.
ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg borom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong ki nga xam ni moom mooy borom kër gi dafay bëri doole lool sax kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax borom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko